journaliste yi léegi ñoo politiciens yi am dañoo jàpp ne mën nañoo xaar sunu askan wi daal. Pape Ngagne Ndiaye El Malick dafa attaqué l'observateur mu koy défendre El Malick ne ko yow xam nga mosuma laa attaqué wala ma attaqué sa émission waaye l'observateur ci yéen la bokk daaj recadré ko comme fen yi mu bind tey na jékki-jékki naan dañoo fekk man ni ci docteur bi dafa fekk man ni ci kanamu Adji Sarr léegi noonu bi muy wax loolu ne ko man mosuma laa attaqué wala ma attaqué sa émission Pape Ngagne Ndiaye dane ko man mënumaa génn ci l'observateur daat koy défendre xam nga moom jëful jëf ji waaye ma ngay défendre l'observateur léegi nag bi ñu ñëwee ba ci Ousmane Sonko Pape Ngagne Ndiaye ne ko li mu wax Adji Sarr tey comme li mu ko nuróol ak dàngin El Malick nanguwu cee sori léegi mu ne ko man xam naa la gis nga maanaam yow xam naa ne wax yooyu li ngay ànd ak moom wax yooyu àndoo ci kon léegi nañ xool kan mooy naafiq bi léegi bu fekkee El Malick àndut ak Ousmane Sonko ci wax yooyu ngir ne wax ji dafa jaaduwul kon waaye àndu jeeg moom kon kay El Malick mooy ki dëggu Pape Ngagne Ndiaye fen yi l'observateur bind bu koy défendre ba pare nangu caa ànd ak moom léegi El Malick mënoon naa tontu fii même li Pape Ngagne Ndiaye tontu woon ne ko mënoo maa génne ci L'Obs El Malick mënoon naa wax Pape Ngagne Ndiaye ne ko yow L'Obs sos yi muy sos ak li muy def xam naa ne yow àndoo ci comme ni mu ko waxee ne ko Ousmane Sonko loolu mu wax xam naa ne yow àndoo ci El Malick mënoon na ko tontu en même temps ne ko li L'Obs def àndoo ci mais Pape Ngagne dafa ne mënoo maa génne ci L'Obs défendre L'Obs ak lu ñaaw ak lu bon li muy def yëpp ba pare ne El Malick moom pour défendre Ousmane Sonko ci wàllu li mu wax loolu Adji Sarr dangeen contradiction